i'maluu fa kullun muyassarun limaa xuliqa sallallahu alayhi wa sallam jëf leen bu nekk daañu la yombalal la la yóbbu ci kër ga nga jëm kon ci jëf yi daanaka mën nga cee àtte sa bopp. wa habbil mu'mina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani Bamba moo ko wax nee na aji gëm yàlla ji bëgg ko ngir ngëmam gi rek waaye yéefar bi rek lu mu la mën a tuur ci alal bañ ko ngir kéefaram gi rek. dafa am benn tubaab ci temps kolo yi benn tubaab bu wax sëñ tubaab ni ko yow de sëriñ sàngam sa mbokkum sëriñ la da waaye akal laa bañ sëñ tubaab ni ko aha mu ne ko waaw mu ne ko waaye moom la gënal yow mu ne ko lu tax mu ne ko moom maag moom ñoo bokk di kàbbu jublu penk di bokk di wax laa ilaaha illallaah di bokk di jàngal Alxuraan te yow gëmoo ci dara moo tax moom la gënal sëñ bi makaarimul axlaaq nga sëñ bi roy sëriñ bu mat sëriñ a ngi noonu wala tuwaadu man raaytum faaw yuxriju laa ilaaha illallaah Cheikh Ahmadou Bamba ne na gémmi ñu wax laa ilaaha illallaah bu ko noonu ba saa di taxaw sëñ bi kon est-ce que war ngaa dégg koo xam ne waxam yépp mooy di la noonu loo Tijaan yi murit ak Xaadir ndax loolu weddiwul njàngaleem sëñ Tuubaa hubbu jamil awliyaa wajaba wa kullu man aadaal xiyaara hujiba Cheikh Ahmadou Bamba ne wàllu yi yàlla yépp bëgg leen dafa war wàllu yi nee na ku leen bëggul mooy nga yàlla nee na ku noonu toon tànne fi yàlla baare sa diggante moom ah wàllu yi de war bëgg leen sëñ Tuubaa dana dafa war borom xam-xam ni nag wa hubbunaa lil ulamaa nudiba maa lam yusii'u amalan aw adaba bëgg borom xam-xam yi sopp nañ ko ci diine ji di lislaam xam nga dee daa war bii moom dañ koo sopp lu ko waral daraja yi bokkul waaye kañ nee na fekk borom xam-xam yi ñaawal luñ jëfi sharia wala ñu ñaawal teggini sharia soo boobaa bëgg leen sopp nañ ndax lu ko waral ulamaa yi ñooy aar sharia bu laab bi xutbul aqtaab yi ñoom ñooy aar xaqiiqatul munawwara kon nag war naa ñëpp ngir jëmmi yàlla mooy dundal shariatul muhammadiyya wuute gi ñu wuute ci ay masala du caagino ak noonoo du caagino ak kañaan waaye xamlu ak xamle la borom xam-xam bi wuutee kee bu jàpp ne dañoo noonu wala dañoo añaanante dañuy xam ne rek ak di xam sëriñ Basiru Mbàkke nee na sëriñ Tuubaa toog naa ñoom bis ba yàgg mu ne leen inna araada al anbiyaai wal awliyaai wal ulamaa al aamilina masmuumatun fa takallumu fiihim bi suuyin ka shurbi summi naaq sëriñ Tuubaa ne leen tey leen na ngeen fexe bu leen tudd ab yonent teg kàddu ñàkk teggin ci moom fexe leen bu buñ tudd wenn wàllu yu ngeen teg ci moom kàddu gu rafetu fexe leen bu buñ tudd benn borom xam-xam ngeen def ci daram kàddu gu rafetu nee na ñooñu seen der yi dañ koo tooke wax leen lu ñaaw wala jëw leen nee na mi ngi mel ne kaasu posal nga naan ci tàng-tàng bi ngay gis la muy def muhammadu rasulullah wallazina amanu ashiddaau alal kuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwaanan muhammad alayhi salaatu wasalaam alxuraan nee na moo gaa yi ànd ak ñoom dañoo tar lool ci way weddi waaye dañoo yërëmante lool ci seen biir lu ko waral al muslimu axul muslim jullitay mbokkam laa yaslimuhu sallallahu alayhi wa sallam nee na bu mu ko tooñ wala yuslimuhu bu mu ko jébbal ku koy lor wa man kaana fi haajati axiihi kaana llaahu fi haajatihi ku nekk ci sa aajo yi mbokkum jullit yàlla nekk ci say aajo lii ñuy wax lépp ñu ngi ci sa biir makaarimul axlaaq bi de wa man faraja an muslimin kurbatan faraja llaahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyaama sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fekkub jullit nekk ci tàttara njàqare nga fexe ba génnee ko buñ demee bis seen ci yàlla dana lu wuñu njàqare ci njàqare bis seen ci yam te xam ngeen ne bis seen ci day jàng ngeen xanaa maj moo nóoree ni bi fi faa'ida daareen bu Cheikh Ahmadou Bamba bi Sëñ Tuubaa nee na bis seen ci danañ fa tiit téeméeri junniy tiit te nee na benn tiit bu ci nekk moo gën a tar junni sukkuraati ndee jàngal maj moo nóoree inna li yawmil qiyaamati mi'atu alfi hawlin kullu waahidin minnaa ashaddu min maraaratil mawti alfa maratin benn bu ci nekk moo gën a tar sukkuraatas ndee junni yoon Cheikh Ahmadou Bamba de moo ko wax suñu sëriñ bu tedd bi man satara musliman satarahu llaahu yawmal qiyaamati ku suturaal ab jullit fii ci àdduna ëllëg suñ borom dana la suturaal teg sa tànk ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu suñ borom jàllee na la Muhammad gënal ku dul moom nga soog a wàcc si na daraja yi dañoo toflante leen
waylun liman badaa lahu inxiraafu an sunnatil maahi aw insiraafu. kon nag suñ borom dogal nga nekk ci kanam jiite ay mbooloo moo xam kër nga jiite yor ay soxna ak doom wala nga nekk délégué de quartier wala député wala ministre wala président de la république wala buur ci am réew bàyyil xel lenn na nga tey te am yërmande ci sa keppaar. man ngaa jiiteem réew wala nga jiiteem dëkk wala jiite kër fekk na am fa waaju xeebu lool fekk leliti weer moo la gën ci kanam suñu borom te fa ngeen koy xamee su boobaa réparé ko dana weesu. Imaamul Ghazali mi ngi nekk li ci téeréem bu tudd Mukaasafatul Xuluub. xam nga ne bu njëkk nii ngay bu tabaski gi ñëwee ni ngeen demoon ci dara gi di jënd ay xarak ci bëy ci nag ci gële ba xam ne nit ñi noonu lañ leen daan jaayee ci marché yi jeexagul tàkk ba tey ci àdduna sax Mauritanie gi des na ba tey xanaa bu yàggul fan yi dégg ngeen manifestation yi ba ñoo ñu leen jàpp albumu mu taxee ci wax sax waa ji dem ca marché ba jënd benn jàmm ñu ñëwee ba ci kër gi jàmm bi ne ko sama sang mu naa mu ne ko yow de yaa ma jënd moom ma gannaaw ba yàlla jàll mu ne ko waaw waaye nag ñetti condition laa bëgg nag ñu wax ci maam yow bu njëkk bi loo may sant ma ko bëccëg bu guddee bul ma sant dara mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko loo ma mën di sant bu waxtu julli jotee bul ma sant bàyyi ma dem julli ci mu ne ko waaw mu ne ko ñetteel bi nga may ma ci sa kër néeg boo xam ne kenn du fa dugg man rek maa koy moom mu ne ko nangul naa la ñett yi ñu wër kër gi di wër kër gi ba àgg ci benn néeg mu ne ko néeg bi bëgg naa ko mu ne ko déet néeg bi ngay kaw gaa ngi bàddi ko toiture bi fii nga xam ne xar yeeg mu ne ko déet bi laa bëgg jox ma bi bu jullit jotee mu bàyyi ko mu jullit ji lu mu koy sant dana gaawantu lépp def ko ci bëccëg bu guddi jotee mun dem ci néeg benn bés xaaju guddi jot yàlla dogal borom kër gi moom nelawul di doxantu ba jub néeg bi rek te foofu lépp dafa lënd mu jub néeg bi rek yaa salaam seen benn lumière benn lampe jóge ci kaw asamaan si xay yi ba ñëw ba tiim bopp ngóor si ci néeg baa ngi leer nañ ngóor saa ngi mel na perkaat mi ngi jàkkaarloo suñu borom rek di yëkkat di jooy naan ko yaa doxale sama diggante keneen kon du ma tàggoo yow guddi du ma tàggoo bëccëg yow laay liggéeyal guddi di lay liggéeyal bëccëg di jooy rek borom kër gi jox mi di ko xool rek ba fajar jot lampe bi yëkkatiku ngóor si defaraati bagage am takk ndigam ñëw di taxa naka sampi sakk waaye ñu dem ci soxnaam ni ko mbir xew ku nekk lu xew mu ne ko sama jaam bii ndekete woo ci wàllu yàlla mu ne ko ba ngoon jot ñu dem ma wan la mbir ngoon jot ñu àgg ñëw dànd ko rek séenati lumière bi jóge ko asamaan mu ne ca la nekkoon ba fajar doj lumière bi di jóg ba ne mes ci kaw asamaan mu ñëw tàmbalee léegi borom kër gi ne ko kaay mu ñëw mu ne ko goreel naa la ngir jëm yàlla mu ne ko lu tax mu ne ko damaa bëgg nga féex ba mën a liggéey la ka nga doon déyaaleel bii ka nga doon dogal nga ngóor si ne jàkk kaw asamaan rek yaa saahiba sirri inna sirra qad zahara wala urida hayatan ba'da ma tashtahara yow borom secret ba feeñ na ndegam feeñ na bëggatumaa dund bi mu ne bëggatumaa dund daal di xaati rek foofu la tudd ñu jël ko robi ba xam ne gars yi fu seen secret feeñee rek ñu dem seen yoon duñ fa nangoo te gis mukk ñu di la xam suñu Sénégal gii koo xam ne dund nga fi tuuti ay at te yàgg ci daara yi rawatina yàgg Tuubaa yeneen daara yi yii ma la wax moom am na loo ci xam tuuti lu mu néew xoolal loolu yëpp ñu ngi lay wax ngay bàyyi xel facteurs yi nga xam ne moo lay jox makaarimul axlaaq xoolal ki nga xam ne mooy buur jullit moo nekk premier mujaddid Seydina Omar ibn Abdul Aziz fa kaana inda al mi'ati al ula Omar